looloo taxoon ñu laaj lu tax yonent bi lànk nguur gi te nangu njaam gi. mu dellu ci li góor gi waxoon ni bàkkaaru sharia astaghfirullah réparé na ko, waaye bàkkaaru politique nit mën na am siècle bëgg a réparé bàkkaar ba mu të. xanaa xamuleen ni lii ñu dal ci al umma al islamiya yépp bàkkaar politique ko ko indi. commencé ko ci al amawiyin ba ñëw ci al abbasiyin jaar ci al fatimiyin ba mujj ci al uthmaniyin. seen bàkkaar politique moo freiné l'islam bi ba tey. looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñaar te mooy nguur ak kuusu diine buñ leen yenn taarix. buñ leen yenn taarix parce que taarix man a histoire, parce que histoire benn mu fees dell crise ba mu fees dell conflit. te histoire bu feesee dell crise ba mu fees dell conflit cause boo ko yar boo ko yenn mu surchargé ko. te surcharge day yéexal yoon. xamuloo ni lii nga gis coono bi bare yépp ci diggante arab yi ak Israël ñeen fukki at ak nii ñuy négocier te paix mënul am parce que seen relation dañ ko yenn taarix te seen taarix dafa fees dell crise fees dell conflit. mu tax bés mbokk mi ñoo wax Tanor Dieng keroog bi mu ñëwee di jaale ci soxna Sophie Mansour a ngi toog daf ni ma réew mii de ñi fi sañ a wax ci politique am légitimité Serigne Cheikh ak yow lay doon. waaw ñi Serigne si fi sañ a wax ci politique am légitimité Serigne Cheikh ak yow lay doon. nit ñi sedduñu leen ko histoire moo leen ko sedd. looloo tax biig bi Serigne Pape Malick di wax ba tudd sama prison maître ma dikk glissé ma benn papier ma lire ko mu ni ma jëmmi prison bi neexul waaye li expert yépp rafetlu mooy ba ñu ñëwee sonal la ni la nag nga génn nga ni bu Serigne Cheikh waxul du ma génn. mu ni loolu ci histoire politique bu Sénégal c'est la une. waaw waaye fekk na ndeysaan walay sant baax na sunu bàjjen boobule ñu di ko wax Aïda Mbaye
rakk ñoom Hadj Mansour Mbaye day ànd ak sonn na fi Mbaye demu def ñu fekk ci kër ga di ñu tooñu bàjjen waaw ni doom yàgg sa baay luyewu leen ay naar luyewu leen ay tubaab pour duufal seen mbooloo waaw nit ñeeg jinne yee leen di wuy si alay ndeysaan daf ko waxu rekk seen géwéle yooyu ree ko waaye fekk importance bi ëpp na waaw ya ma'shar al jinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtari as-samawati wal ard fanfudu lu ca tegu déedéet doo ko yeggale laa laa sama joxañ bi rek laa جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم لتتقوا فهم لها صم بكم عمي lu ca tegu fa hum laa kenn mënu ca dara ay jibrilu an yamini wa mikailu an yasari wa muhammadun sallallahu alayhi wa sallam amami wallahu taala muttaliun alayya cey Fatim yi bokkul looloo tax kon sunu boroom bàkkaaru politique boobu nga xam ni ay innocent ñooy xala fay prix bi moo taxoon mu wax ak yonent bi ci benn saar alif laam miim gulibati ruumu fi adna al ard wa hum min baadi galabihim sayaglibuun fi bid'i sinin lillahi al amr min qabl wa min baad yonent bi dafa toog maanaam baat boobu Tanor wax ni histoire moo leen ko sédd lay wan fa mu jóge pour yonent bi wax ci wàllu politique alif lam mim gulibati ruum moo ko ubbil bunt bi pour mu intéressé wu ca la xew yàlla ni ko perdre nañu bataille bi mais ils vont gagner la guerre waaye fii bid'i sinin ndax lillahi al amr min qablu te ba ñu perdre wa min baad ci bis bu ñu gañee moo tax sunu boroom diw a gañe ak diw lañu gañe safu ko
parce que arrangement la montage la yàlla li ko saf moo di ndax aligné nga ak moom boo aligné ak moom même bu ñu la gañee xaaral moo tax léeg-léeg ñu fëgg yàlla ci compte rendu yi ko jox ni ko diw perdre na mu ni mukk innahum humul mansuruun wa inna jundana lahumul ghaalibuun mais léeg-léeg nga gëm ko ndax nekk ci daara ji di ndongo te ñiy xëccu yëpp kenn du ci nelaw te gisu la mais doy na et pourtant ba muy neex de kenn boolewu la ci ni le régime ni l'opposition xanaa bu dul Moustarchidine sax du PUR je suis chef de parti opposition bi seetlu wuñ ko masuñu def luñ ma invité assise nationale yi moo fi masa am Mamadou Mbodj bu forum civil moo ma invité mais du ñoom waaw tey na courrier yaa ngi dàqe waaw ne na ne leen sëriñ bi liggéeyam ñëpp gis na ko ma ni kañ kañ ñëpp laa wax daw wolof moo wax ne mbottu mbóoyo xaar ko ca taatu ndala waaw ñëpp a ngi laaj nag presse baa ngi bindu fu ne waaw fu Moustapha Sy nekk fa ma ne woon laa nekk ba léegi waaye ba may wax kenn waxul ah wallaay wax na dëgg sama bàjjen nee na léegi la koy wax ñi mu àndal fa tabarakallah wax na dëgg waaw wax naa fi lu ne dañu mujj di def ay débat di ma saaga ma ni baax na yow ne woon naan duñu ko jariñoo léegi nag biñ ko bëggee jariñoo nag ñëw nañu waaye Sëriñ Babacar Sy moo yónnee wax ma mat na 8 mois ni ma bu ma teel a wax waaw nee na naa xaar ba dernière minute lu ma sama xol yëgloo rekk ma def loolu wax naa ko ñoom Mansour ñii waaw ma tax na kon nag am na ñu duggoon ci langue gi di waxuma leen ko ci université Ramadan ma ne comme ñu nga woon ca langue ga te kenn fekkuñu ca tey nag ñu bari dugg nañ ci langue gi nañ li seetaan ba xam luy xew et puis c'est tout
li ci des mooy bu leen ko fàtte depuis 2007 ca sunu foire ja ca sunu concert ba te keroog Babacar Thiaw bii di leen wax taasu wolof boobu waaw xanaa da ngeen maa fàtteem dama cee bokkul waaw keroog laa leen wax baytu boobu ñuy wax ni ida kathura dubabu ala taamin rafaatu yadi wa nafsi tashtahi arab ñoo wax ni ñam lu mu neex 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 bu ca weñ yépp dee biiw nga seppi sa loxo ba tax na kon nag